ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. nu ñëw tey nag ak yéen ci yi nga xam ne du yàq koor. am na yoo xam ni ñu bari dañuy dégg rek yenn wax yuñ ci wax ñu jàpp ne dana yàq koor te fekk du ko yàq. bokk na ci lu mel ne jëw ŋàññi nañ ko lool ci biir koor. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ni bàyyiwul wax ju ñaaw ak waxi neen kooku yàlla amul soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekkam ak naanam. loolu nag jëw da ci tabbi waaye tekkiwul ne ku jëw sa koor yàqu na ci fiq. kon jëw ak nàmputalu yooyu du yàq koor. nekk noonu li ne ci sa gémmiñ ci ay lor yi ne ci sa biir gémmiñ nga lekkaat ko wala nga naanaat ko wala nga jàllale ko loolu yàqul koor. nekk noonu pënd bi nga xam ne moo la dab ci yoon wi loolu it jaar ci sa bakkan wala sa gémmiñ jàll loolu it yàqul koor. lu mel ne aw weñ wala sarax dugg sa bakkan wala yooyu loolu it yàqul koor. nekk noonu itam lu mel ne pikiir yi nga xam ne moom la ñuy pikiir nga xam ne jaarul ci gémmiñ jaarul ci feneen ndax ci ab der lañ koy def te loolu du dem ci xëy na mbàq ga moo tax pikiir yooyu borom xam-xam yi liñ dëppoo mooy du yàq koor. ginnaaw ci der bi rek lañ koy def loolu du yàq koor ndax mënta àgg ca mbàq ga. nekk noonu itam boo déggee ñu ne jàpp jot na xam nga njëkk ñuy jàpp war nga am ay minute njëkk loolu ñetti minute ba ñeent wala juróom ñenn ñi waaye bu dee fii dañuy wax ne jàpp jot na. fi nga déggee nag ñu ne jàpp jot na ñenn ñi nga xam ne dañ koy nattale nag ci nodd gi itam waaye foo déggee daal luy tegtale ne war ngaa bàyyi lekk loolu fasaase nga daal di bàyyi nga xam ne dugalaatoo dara moom la jot a nekk ca biir nag loolu moom waxuñu ko loolu moom du yàq dara du yàq koor gi. kon fasaase boo bàyyee te dugalaatoo dara rek sa koor baax na du yàq koor. nekk noonu bant bi ngay soccu dañ koo sopp lool ci ab jullit waaye bu dee digg bëccëgu koor nag ba tey dagan na nga soccu waaw ndax soccu lu ñu sopp la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ku ñu wax Aamir ibnu Rabiata dafa wax ne raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallama yastaaku wa huwa saaimun maa la uxsi aw aud. yonente bi gis naa ko ba tey mu woor di soccu. léegi nag da ngay fexe ba bañ a soccoo bant bu tooy boo xam day am lu cay jaare ci ay xeeti bant di dugg sa biir loolu rek nga ci moytu waaye socc bi kon mënta yàqu koor. ba tey lu mel ne dentifrice pâte dentifrice yi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi loolu it dañ koy xiyaas ci socc bi ma waxoon. socc am na xeeti banti socc yoo xam ne dañ koy aaye moom mooy socc yu tooy yi nga xam ne dara ci xeeti bant yooyu mën na caa bàyyi ko dem ci sa mbaq dem ci sa biir. pâte dentifrice nag moom it day lu tooy te xawoon mën a jàll moo tax borom xam yi moom wuute nañ ci. waaye li ëpp ci borom xam Maalik yi ci jamono yi dañuy wax ne dañ ko sib ci bëccëgu koor waaye du àgg nag ci yàq sa koor moom lu may nag ne da ngaa yëg lu ca bàyyi ko jàll bu wër ci sa biir loolu moom baaw mën na ko yàq. nekk noonu ki nga xam ne dafa wéet ak soxnaam ba xëy suba te sënguwul xëy gi mu xëyaale ñàkk laab googi ak janaaba jooji du tee koor ga baax maanaam loolu yàqul koor gi laa bëgg ko wax. bu fekkee ne jamono yi nga xam ne moom la jàpp jot rek ci fajar gi yi ñuy bàyyi lekk jamono yi fekk na moom mu maanaam loola weesu kon ginnaaw loola mu doog a sangu bi mu xëyee nag wala bi ñuy julli fajar mu doog a sangu loola moom waxtu julli bi waxtu jàpp koor gi maanaam weesu te mu amee janaba xëyaale ko loolu moom yàqul koor wax dëgg yàlla.
nekk noonu itam seetlu ci am ndox moo xam sangu la wala galax ndiko la yooyu nag bu dara jëlul rek yàqut koor nekk noonu mos aw ñam ngir xam cafkali ndax saf na maanaam xorom wala yu deme noonu loolu mën naa bañ a yàq koor gi su fekkee ne dara jàllut nga xam da ko teg ci làmmiñ rek daal di koy gaaw yàbbi waaye teewul nag loolu moom am na borom xam yoo xam ne dañ ko sib kon loolu mooy gàttalu yi nga xam ne moom du yàq koor jërë ngeen jëf noo ngi leen di siyaar bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi